yéete mooy seen émission bi waxtaanee xam-xamu mbay ak xarala yi nga xam ne ñoo ànd ak jamono seen émission bi nag Astol mi nga xam ne mooy indi engrais araw yi ak engrais foliaire yi niy pompe ci kaw gàncax gi te yi gën ci Sénégal moom moo leen koy may. maa ngi tudd Mohamed Seck di ingénieur agronome di liggéeyal entreprise bi tudd Mass Agri ñu am place Ndar ak Kaolack. tey nag dinañ waxtaanee benn ferñeent bu am solo lool ci màggum garab gi mu tudd molybdène. barewul lu ko baykat yi wala borom place yi nga xam dañuy jaay engrais di tudd wante moom njëriñam dafa am solo lool ci màggu garab gi te li muy ñëw néew loolu ndax moom suñ koy xayma matul sax benn gramme ci li nga xam ni dinañ ko soxla wala dinañ ko fekk ci biir gàncax gi. bare na nag molybdène lu muy lëkkaloo ak ferñeentum fer ak phosphore. molybdène boobu nag am na ñaari njëriñ ndax dina dimbali gàncax gi mu soppi li nga xam ni azote la maanaam ferñeent boobu mi azote ñu fàttali ni njëriñam mooy dimbale gàncax gi ba nga xam ne ay xob yu rafet lay am. moom dina ko dimbale ba nga xam ni gàncax gi dina ko mën a togg jëriñoo ko. dina mën a tamit togg beneen ferñeent bu naan phosphore ngir jëriñoo ko. suñu feeñalee ni ferñeentum molybdène moom bari na lu muy lëkkaloo ak ferñeentum azote kon nag dinañ ci déggee ni ñàkkum ferñeentum molybdène ci gàncax gi dina nuroog ni gàncax gi di mel su fekkee dafa ñàkk ferñeentum azote. gàncax gu ñàkk molybdène nag seetlu na ne xob yi gën a mage ñoom ñooy soppiku di xàll wala sidit bi ci digg bi tamit di soppi couleur wante tamit xool nañ ni catu xob bi dina melaluy banku ba sidit bi tamit dina am fu muy nuru luy mel ni xiir yi nga xam moom lañuy faral di dóore fas yi wante tamit dina tax gàncax gi màggam gën a yéex ba pare tamit doom yi wala fleur yi nga xam ne daan na ko yor day gën a néew. ñu ngi seetlu ni nag li mel ni xeetu chou pommé yi chou fleur yi wala yi nga xam ni ay légumineuses lañ mooy famille boobu ñu leen doon wax ñu mel ni ñebbe yi ak petit kii bi yooyu mel ni haricot yeeg yooyu gàncax yooyu feebar bi wala ñàkk molybdène bi yeb na leen loolu. gannaaw molybdène bi dafa bokk ci liy dimbale gàncax gi mu soppi azote bi def ko ammoniac dina waral nag su fekkee da ngay indi engrais bu bare azote dina waral suuf si di ñàkk ferñeent boobu di molybdène. bu ko defee jëfandikoo engrais boo xam ne azote bi nekk na ci forme ammoniac boo pare dina dimbale gàncax gi ak suuf si mu maintenir lam fa am ci molybdène. bokk na tamit ci li nga xam ne mooy ñàkkloo gàncax gi molybdène mooy gàncax gi di màgg ci suuf soo xam ni pH bi dafa suufe loolu maanaam dafa lewet suuf si dafa lewet. barewul nag wante mën na am ñu fekk ci gàncax gi mu am lu ëpp lool ci ferñeentu molybdène wante fi muy garawee mooy gàncax yi nga xam ni mala dina ko lekk maanaam xeetu ñax yoo xam ni yoo xam xar la wala nag dina ko jëfandikoo bu ko defee nag loolu mën na indi feebar bu naan molybdénose boobu nag day nekk ci gàncax gi ak ci mala bi ñu fekk fa molybdène bu bare te loolu dina waral gàncax gi tamit ñàkk beneen ferñeent bu naan cuivre te bu ko defee mën na ko gàllankoor ci dundam. gàncax gi nag li muy soxla ci xeetu ferñeent bi barewul moo waral nag dinañ ko fekk ci quantité yu ndaw ci engrais soluble yi mooy engrais yi nga xam dañ leen di seeyal dugal leen ci goutte à goutte bi dinañ leen fekk ci engrais yooyu nga xam ni engrais araw la yi ñuy sànni dinañ ko fekk ci engrais foliaire yi bu mel ni aminolif yi nga xam ne moom lañ di indil ak Astol dinañ ko fekk tamit ci yeneen xeetu engrais yu mel ni molybdate de sodium wala molybdate d'ammonium. kon molybdène nekk na ferñeent bu am solo lool bu mat a bàyyi xel te mat a teg sa kanam bu ko defee engrais foliaire boo mën di jënd tamit del vérifier ndegam am na molybdène ndax day wane ni engrais bi riche na te njëriñam mën na bare lool ci gàncax gi. lii lañ leen indiloon di leen dig daje ba beneen yoon.